man wali maza sek tv gis ngeen ni jamono ji ñi waxe yeen nak wax deug yalla mbolo mi ñom ñep ñu ngi ci barab bu tedd barab bo xamanteni cheikh muhiddin alpha samba diallo moko santial bopam ci nim ko santé inshallah ci kanam touti dinañ ci ñew en français en anglais également waye dañuy andak ñi nga xamanteni ñoñu yaakaru serigne bi lañ tay ñu bari ñu ngi laccé livre bi tay war nañ ko traduire en anglais en français en arabe waye nak néna sax bu démé ba chinois sax war nañ ko ci traduire ñu traduire ko té yaakar nañ leen ci inshallah taala kon liggéey la bo xamanteni du liggéey bénnat du liggéey fukkat ñu ngi leen di ñaanal sa borom yalla dëgeural leen katan leen ba nga xamanteni dinañ ko mëna agali ci liggéey bi baladul amin mom moy sen tour mom leneen señ bi jox moy universitaire yi nga xamanteni tay ci walu xam xam señ bi wax na leen ko bëgg na bës ñew ki di cheikh anta diop ay cheikh anta diop la bëgg ay cheikh muhiddin samba diallo la bëgg ci ñom té won na leen ko tay su ngeen xolé waxtaan yi nga xamanteni ño gëna fassa tay ci ay waxtaanu cheikh muhiddin dina dem lat mengé cheikh muhiddin dina dem fi nga xamanteni mom modi badar tafsir alquran yoy yep dina ko def waye nak bis bu mag bi nga xamanteni mom la daan def université la ko daan def ndax lan xam xam fofu la taxawé tay bo jëlé cheikh muhiddin ci walu dundam dina ci ñew mom keba fa nga xamanteni jaar na ci ay dekk dekkat wax nako lepp rek ngir demone tatani ay xam xam wané né xam xam nekkul ni tubab bi moko mom dedet mais doomu adam moko mom kan moy doomu adam moy nit ku ñuul ki nit ku wex ki nit ku jaune ki ci bir lolu nak dañuy ñew and ak keba mu jox ñu len ci ay li nga xamanteni mom mom la xam ci cheikh muhiddin alpha samba diallo ndax ma ngi mësa dégg ci waxtanu seigne sambay radiyallahu ta'ala anhu mune ñu laaj ko ben bëss seigne touba fan nga ko tek ci gaawu yalla yi mune le lolu mom xelu na ci di ci tontu waye nak ki teams koku rek mo meuna xam koku moy kan kon seigne touba ki xam moy kan moy ki ko team te kon buñ déggé wax jojo dinañ xam ni cheikh muhiddin alpha samba diallo ki ko xam deug moy ki ko team waye nak lañu meuna wax ci mom len la ci ay jaar jaar yo xamanteni digënté nit ak nit dundu na koku mom mu mën ko wax keneen bu ñëwé doli keneen bu ñëwé doli bu boba loy meuna moy meuna tax mu doon bibliothèque kon nak keba ñu lay nuyu di la ziaré baaxa ba cheikh muhiddin samba diallo duñ la laaj ñala koku moy kan waye tay bo ñu doon wax touti ci cheikh muhiddin alpha samba diallo ci jaar jaar yim jaar fi mu ñëwé ba exi fi nga xamanteni modi medinatul jeylani nim ko yoré nim ko amé koku moy kan nga ñuy wax ci cheikh muhiddin a'udhu billahi minash shaitani rajim ginaaw buñ santé yalla julli ci yoonu bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal cheikh muhiddin samba diallo yalla na yalla yok ay léram té tass ñu ci barkel buñ né muhiddin tour bi rek lañuy ñëkke ndax muhiddin lu muy tekki moy ki nga xamné moy dundal diiné jëlé nako ci turondo cheikh abdou khadir jeylani khadassallahu sirro ndax dafa am benn bëss cheikh abdou khadir jeylani and ak ay talibem di dox ñu ñëw ba ci benn mbedd ñu né lele de néw la biñu gisé néw bi talibé baña dem cheikh mu né xaar mu dem ma xol néw bi lan la bimu démé mu ñëw fekk néw bi né ko man la diiné dama nekkon sanku ci diiné ma doon wër koo xam ne ne sell na set na pour nga xam ne ne moo mën a doxal diine bi ci la néew boobu dugg ci jëmm Cheikh Abdou Khadir Jeylani moo tax ñu koy ooyee muhiddin muhiddin foo ko dëgg rek mooy ki nga xam ne mooy dundal diine sëñ bi nag wax ci moom jafe na jafewut ndax def na ñu gis bàyyi na fi ñu bi lim njëkk a def mooy tabax nit parce que sëñ bi tey dafa ñëwoon fekk tund bi nit rër mu ñëw implanté ci diine l'islam diine l'islam mooy lépp loo xam ne ne ponk l'islam da ko doon féete sëñ bi da ko doon féete mooy ci badar ñi nga xam ne tey boo xoolee tund bi yëpp ñun daanaka événement religieux yu bari xamuñ ko woon mais grâce à cheikh muhiddin tey moo tax ñu xam événement religieux li ko dalee ci badar si fatu makka ay événement yu bari bari yoo xam ne si l'islam tey cheikh muhiddin samba diallo moom moo ko implanté beneen bi tamit mu tabax loo xam ne mooy nit ki boo amee li tabax sa ruu ba pare mu tabax loo xam ne tamit day dalay dundal mooy hôpital nekk sëriñ boo xam ne ne
c'est un modèle. Nek na tamen djëm jo xamné né limay wax rek day tok fi tamen di gis au-delà lenen lo xamné né neko fi dañ joxé ben misal bu gatt ci lo xamné né def nako tay ji amna ben jotaay bo xamné tok nañ ñin ñepp ñu ngi tok ben waxtaan bu mu doon def ci l'islam et la science nga xamné dimension spirituelle bi nga xamné né mom la ko yalla may moy gis au-delà li nga xamné li nek ci ginaaw tok nañ muy ñi waxtaané di waxtaan ba muy waxtaan ci bañas mu né bay dem moy yalla bamne bay moy yalla rek am ben djem bu nek Nigeria ci ben djuma ne ko li nga wax deug la ci le seigne bi di wax mu ne xol len djem mu jele nek fele te mu ngi wax ne ne bay mo waya lima wax mu ngi koy deugal digeunte nit ak nit xol digeunte Nigeria ak fi seigne bi tok di gis lol ne kon na djem jo xamne demen dafa demone ba jeex tak ci yonti yalla mohammed sallahu alayhi wasallam ndax gisine bim koy gis seigne bi amul len lo xamne mu ngi koy def te yonti yalla mohammed sallahu alayhi wasallam feñu ko ba waxone am nga ci ndigal lepp lu muy def ba muy tabax hôpital bi yonti yalla mohammed sallahu alayhi wasallam moko feñu ne ko yalla nanguna sa ñaan ba muy tabax tamen centre social bi yonti yalla mohammed sallahu alayhi wasallam moko feñu ne ko yalla nanguna ko lepp lo xamne señ bi mu ngi koy def rek suñu borom da ko defal ci yonti yalla mohammed sallahu alayhi wasallam te tamen dina netel wat tamen ben xissa bo xamne ne señ bi maqama fim tollu mamam tolon nafa papam tolon nafa mom tamen tolon lolou amna ci mom bi ñeuk bi mamam di mam Samba Diallo dekk bi ñuy medene jélane bañ ko koy jox dafa am ben tubab bu ñu tudon colonel blocard bañuy défar raay bi diko jélé kawla diko yobu gengenew sa suñ buggé japp ay surga dañuy daw ñew Sagne Bambara bu ñewé rek bu ñewé fofu rek mamu señ bi day né buñ duggé ci dekk bi rek ñepp dañuy daw né ah fofu kenn bu mu fa dem parce que señ bi mo fa nek tuba bi né comme señ bi mom moy téré gaay ñoo mu né man ki dina ko créer problème tuba bi mu duggé bureau rek mu ñu fekk ben lettre bu fa nek né ko yow da nga yaq ci territoire Kaolack da nga wara déllu wat légui fekk am ben talibé señ bu fa nek mu né nañ dem nga gungé ma ci gor gi bi ñëw fekk señ bi mam samba mu ngi taxaw rek mam samba ré bim ré kim andalon né ko ki lan lay ré munoko ah comme waji dama bëgg kérel problème man ma kérel ko problème munoko ni yegna na lettre bi munoko waw munoko nak dama bëgg nga ñaanal ma pour munoko no delul comme dama bëggone indi problème té ñew nga jéggul man jéggal na la ci la amé pack bi ni di ñi ñew ci papam tamen li ma xamné kiram bi nga xamné no mom def nako mom tam mam ama dafa am ben bëss ñaari nit tok ben talibem loxom bi di metti bo bu yuux day daw bo buntu neegu serigne bi du genn mam amadou genn ki togono mune yow sa mam amade bu nekkone serigne la yow sa loxo bi ak nimuy mette ni mom munon na ci faj dara waji re muneko baye ba suba waji don dingat mam hama xey suba tel dem ci ginaaw di wut ñax bi wut ñax rek jaan matugo daw dem ci kenn de mais dafa ñew fekk mam hama mu ngi fofu fekk mu ngi ndeki ba pare yoro poti ndox muneko way dimbalama jaan mo mat bim ko joxe pot ndoxam desi ndoxam la ko jox rek mu nan rek mu wëccu kene lolou tamen ñu and ci Cheikh Muhyiddine dafa am ben mbokk talibé bo xamné dafa joggé won côté Gambie mu and ak chauffeuram ñu tok nak ci biti chauffeur bi mu ngi yoré 7000 francs muy xel ñaar man señ bi na ko jox 5000 wala ma jox ko 2000 mom ci xelam de mu ngi xalaat né man na jox señ bi 5000 wala ma jox señ bi 10000 bim duggé ci biir neeg bi rek ci xalaatam bobu non 7000 yim don wax man ma jox señ bi 5000 wala ma jox señ bi 2000 señ bi yëkëti même somme bi 7000 francs jox ko kon nga xamné spiritualité nga xamné bi Cheikh Muhyiddine am au delà yow li nek sa xel da koy def nek jëm jo xamné ku yewonon la tamen ci joxé ñam tay ji bo xolé sañ liñ doon jëk def moy wër ko dañ doon ndogu rek lañ doon def mu yenu di def ndogu di def xëd di def rër berne lo xalaat ci berne lu neex da koy ne nañ ko jox jami mom day ñak jox jami tollu tamen ci yegg yalla am tamen dem na ba xamne señ bi lepp lu nekkon ci xelam rek day nek lepp lu mu xalaaton day nek jamono jot na ñu tok di muy jangale ni moy jangale yi mi def ci suba ben way ñew ci wéru koor bi mom muy xalaat nan lay joxe waji suka ci fim tok mu ne yo yalla ci xelam de mu ne yalla nang ma indil kumay jox suka bama ko jox waji bala muy paré rek am ben way bu ñew yexi indi sugar
nga xamné né koku démon na ba tollu ci yalla fo xamné né lepp lum xamone lepp lum xalatone rek day nek OK waaw mom seyna cheikh muhiddin mu ngi bok ci famille imam jafar dafa am ben domam buñu tuddé abdoulaye boun jafar mom mo sanc ben deuk buñu tuddé badiatu khafilati an ansari dafa melni dafa nekkone ben deuk buñu tuddé sam par exemple tay buma ko don misal dafa melni dafa dekkone midarul jeylani midarul jeylani nak ciow nek fa ciow fa ciow ciow ba nga xamné né munur fa deuk muné xaramu gaday dem sañ légui muné muy dem ba ci digi yoon bi muné man duma dem sañ indi len ciow bi mu deuk ci digënté midarul jeylani ak sañ mu tuddé badiat légui wa midarul jeylani buñu dem sañ dañuy ñëw ba fofu ci digg bi dëkk bi nandal fofu wa sañ tam bu ñuy ñëw minni jéelante mu tuddé dëkk bi badiyati khafilati ansari ci la ben sëtam bu ñuy tuddé mohammed lamine ansari ci la génn nek fofu bimu jàngé ba parana muy sét ana kan mo koy xamal yalla ci la gaday la xassayo dem makka bimu démé makka nak mu dëgg tour cheikh abdou khadir jélan khaddasallahu sirro fekk gaay wax ko melokan yi lepp bimu démé fekk cheikh abdou khadir jélan baghdad mom liko gaay doon wax amna ëpp la ndortam ci lim gisoon mu dem nak di tarbiou ci cheikh abdou khadir jélan bam nek ci nga xamné mo gëna seuss ci cheikh abdou khadir jélan bo ben beusi beusi cheikh abdou khadir jélan ne ko comme diiné fi tassaro la dama bëgg yow tamen nga genn dem tassaré diiné ci lako joxé ben domam bu ñu tuddé samsul huda ñum tuddé fatima parce que dom cheikh abdou khadir jélan dafa nekkon ko xamné dafa sel boko waxon ci ay day dem japp ba paré du gis li aré di jigen mo mohammed lamine ansar ci la joggé defaat aj ñaaral makam joggé fofu ñew égypte mo am fa dom tamen dom bi gaday ñew tchad amaat dom tamen ko gaday ñew égypte ñew soudan mo amaat dom ñu ñew ba ni ñewé dekk bi ñu tuddé masina ibrahima nak ci ben setam yi la mo ñew masina bimu ñewé masina fekk bour masina domam dafa amone nopam da doon metti mu ñew nak dekk bi calme mu né bëss bo ñewé kër bour nga fekk mu ngi calme nga xamné jamm amu fa bimu laaccé ñu nako dé ah seigne bi dafa am ben dom bo xamne mom la gëna bëgg té koku dafa fébar né képp ko xamne laal nako rek dina dugal fétel sa bakkan mu genn bi ki ibrahima o dom bour bi jël karité am lum ci jang def ko ci nopp mu né fam bi démal fam bi tourné mu jël fétel dag nopp bi té laalu jaaro bi bour bi mu gisé lool nak yéme né ko ki dé man bëgguna nga dëkk fi munako na pour ma dekk fi ne da ngay toup ci l'islam munako sama nguur sa boko bëggon na la ko jox ci lako domam ci lako bour nak joxe domam bu jigen legui nak muné bour ak yalla duñ mëna dekk ben fe ci la santé ben dekk bu ñu tuddé jafara bi mom dam bi mamé dom mu tuddé dom bi ilo diallo parce que comme bour bi diallo la sante ci la sante diallo bi commencé ci lañ dem ci am ay seut am paté am hamma am ba alpha samba diallo bi nga xamné wa ba nim ñewé bam ñewé masina ci la am dom tuddé ko yahya am dom tuddé ko boubou ba ni cheikh alpha hamma diallo di tourando cheikh muhiddin diallo gëna aduna gane ci aduna mom tam mu gaday la xassay comme dañu leen won da ngeen tassara diiné té dañu leen wax né sen bërepp du fi ci la joggé masina ñew nak dëkk bi mu jëkë ñew moy kaolack bi mu ñewé kaolack dafa fekkon bobu wa sañ ñu ngi dëkk soma moussa bi mu ñewé fofu takusan fekk len fofu ñu julli ba paré fi nga xamné juma ñu ko kébé bi la gaay ñaan ko né ko dañu bëggu tay nga dëkk ak ñun mu né dëkkagu len sa su ngeen dëkké dina dëkk ak yeen mu né wa yalla won na ma fi ma nekk di julli ni yalla won na ma fi juma ju mak bo xamné ni ñu bari duñ ko fekké moy juma ñu ko kébé bi ci la laxasa yo dem ci quelque temps ci la wa suma moussa am problème ci len indi sañ lu tax mu tuddu sañ parce que sañu lañ fa doon bay ñi wax sañu ci la nak mam alpha hamma laxay dem dakar joge dakar même palais présidentiel bi gaay sa yuñ tabaxé won tamé dañuy daanu biñu démé ci mam l'imam lay ñu waxuko mam l'imam lay neko amna sama ben mbokk bo xamné mu ngi fi biñu démé mu ñaanal len légui biñu ñëw ñu nako dañu bëgg tubab bu mu fi ñëw mu né ñaan na tubab bimu défé xal bo paré bimu génné mu len bay len tubab ñëw parce que ëlëk fi ku fi am ben portion bu ndaw ku fi am ben portion la di nga mëna dundal sa bop dundal sa njabot tay dakar bo xolé ben neeg bu ndaw boko amé di nga mëna dundal sa njab ci la ñaané ñi tabax palé bi ci la fa joggé dem ndiarém ubi dara di jàngalé
ba ben beus mu seug sujjot bi mi julli 5 heures muy sujjot di onk bu metti talibé jappalé ko mu tok bim taya selman mu ne ki nga xamné tuba bi ñu koy jëlé diko yobbu penku ak so fofu jant bi tim ay talibem dina fa tim moy serigne touba mu ne ma nga gis juma nga ni lakhuma batay dina ñew dina ko tabaxo ci wax bo mi wax rek comme amna relation ak serigne touba gaay bu ko fexel ci la gadayat dem mourtani bim démé nak fek mu bayen fo ben soxnam buñu tuddé zenam tal fas bim ko ciané won fas bi recc dox ñew ba sañ mom dam bim ñibsé andak ñu la mu laacc soxnam ñu nako soxna ci dafa génn dafa top tank fas mu top tank fas bam ñew sañ bim ñewé sañ rek wa suma Moussa gis ko ne ko ki do suñu sëriñ bi mu ne ko ñun mom la kay mu ne yaane dekk guñ mu ne sa su ngeen dekké dina dekk ma sila nek nak jëm jo xamné sila nangu dekk sañ nek jëm jo xamné mo ñëk ki nga xamné né mo ñëk nek di tassara diiné nek ko xamné mo ñëk dressa ba benn bëssi li nga xamné moy sonankos jëm nañ ko tabax sa ñu tabaxé ñu mu daanu am benn talibé bimu ñëw ne ko nañ ñaan bimu ñaané nak mu ne sak at neen fa def sara mu ne sa yu ko defé sonankos day naat mais sa yu ko bayé rek day giim biñ bayé lool gis nga ci la sonankos gi mom dem même benn bëss bimu toggé benn bëss tamen mu o talibem yi gëna magi mu leen tay alxamis la mu leen alxamis bi ñew dina gën aduna benn talibem ne ko man dama bëgg yow bo gëné aduna ma ngay ñaan nga défaral ma défaral la mosolé mu ne man lima jaamu yalla duma bay ci naaj denen zikkar la ilaha illallah mom do sa yu ngeen julé mu o mam alfa hamma di wajur serigne bi bo mu ngi ci juroom ñentat mu ne ko dama bëgg alxamis bi ñew dina gën aduna mais dama don ñaan yalla lima xamni fekkone nga mag ma transmettre lok may me ñaan na yalla mu def sa de mune na la waxal juromi nang ko sam te juromi bo xole cheikh mouhidine da ko doxé bo mot seuk kep kuy talib cheikh mouhidine lol nga wara doxé mune ko bu ñeuk bi bul musa don serigne saaduna serigne bi gis ngeen ofam kep kum gis day wacce bopam musu nek serigne ken so ñewé bo né serigne den mune bul bo gisé ku mag nang ko ñé ndax lum jaamu yalla yo jaamago ko yalla waaw fi tawjili kalam waaw li wajjo leg muneko benen ñaaral bi muneko bo gisee xalé tamé nang ko ñé ndax li nga moy yalla mom moy ko yalla muné bo gisee ku reur bu ko top ndax xamul lu muy def muné bo gisee ku jang nak ñaanal nga melni mom muné ma ngi dem bayel ak nit yalla waaw lu duuf xeju sinab waaw di ñaan yalla defal tawfiq lepp lo xamne ñu ngi koy mbebet ci yoon bi yalla yombal di jaajeufal tamen daara baladul amin ci taxaway ci fa ci daaje yuntu bi sallallahu alayhi wasallam jaaje on continue en beauté aujourd'hui c'est une journée spéciale une journée dont le grand cheikh le grand vénéré cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo nous a quitté il y a de cela un an vous êtes le daaire de baladul amin vous étant des étudiants à côté du cheikh. Maintenant, on peut dire que le cheikh n'est plus là, mais il est là quand même, avec ses œuvres. Que peut-on retenir? Permettez-moi d'abord de saluer toutes les personnes qui sont présentes, en commençant par le cheikh, c'est Ibrahim Ibn Samba Diallo, de aussi remercier les talibés qui se sont mobilisés pour au moins essayer de continuer la tradition et les enseignements de Cheikh Mouhidine. Vous avez dit que lorsque le Cheikh nous a quittés, mais vous savez, lorsque un homme, par la qualité de ses œuvres, lorsque un homme, par le cours qu'il a donné à sa vie, arrive à vivre perpétuellement dans la conscience de ses contemporains, cet homme-là arrive à montrer ce qu'on appelle une défaite de la mort, mais ici une victoire de la vie. Cela veut dire quoi? Il y a des hommes qui ne peuvent pas mourir. Il y a des hommes qui sont éternels et Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo fait partie de ces derniers. Concernant Medinatul Jilani, c'est une acquisition de Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo. Un jour, alors qu'il quittait Kaolack, accompagné de l'un de ses talibés, Ousseynou Badiane, ce dernier lui demanda de faire des démarches pour au moins avoir ses terres. Mais la réaction du cheikh, qui n'avait pas donné, dire ni non, encore moins oui, avait permis aux talibés
de comprendre que le Cheikh avait une idée dans la tête. Et quelques mois après, un jour de Badr, le Cheikh, comme il le faisait chaque année, après une longue prière dans la brousse, demanda aux talibés d'aller faire des démarches pour au moins qu'on lui octroie les terres de Manoutou Diélané. Et maintenant, c'est en 2004, plus précisément un certain 17 janvier, que Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo aura l'autorisation maintenant de commencer ses travaux à Manoutou Diélané. Et dès qu'il recevra les terres, il commencera maintenant par la construction d'un bâtiment pour au moins loger les ouvriers, mais aussi la construction d'une mosquée qui est en phase de construction. Il y a aussi le Jawiya, qui est devant nous, mais aussi il y a une école coranique. Parce que toute la vie de Cheikh Mouhidine était accentuée autour de deux volets. L'enseignement, mais aussi l'adoration de Dieu, mais aussi de faire valoriser les enseignements du prophète, paix et salut sur lui. Donc, maintenant, il y a aussi ce qu'on appelle le ziyara annuel. Donc, chaque année, Cheikh Mouhidine Alpha Samba Diallo organisait un ziyara ici à Manoutou Diélané et il donnait des chaises roulantes aux personnes qui vivent avec un handicap. Mais aussi, ce ziyara était accompagné d'une leçon de solidarité, d'une leçon qui avait pour objectif de montrer qu'au-delà de ce qui nous distingue, nous sommes tous de la religion musulmane et cette religion est d'abord une religion de paix, de concorde, de solidarité et c'est ça qui fait l'essence du Cheikh. Toute sa vie, il s'est donné pour être au serviteur, rien qu'au serviteur de Dieu. Il est actuellement sur terre, il y a de cela un an. Aujourd'hui, on commémore cette journée. Que peut-on y retenir? Que peut-on y retenir? D'abord de savoir qu'il avait l'habitude de dire que c'est quand je serai sous la terre que vous saurez quelle est ma dimension. Et toute personne qui a une petite part de quelle personne qui sait faire la distinction sait que ici c'est un grand homme qui repose ici. Mais ce qu'on peut retenir de Cheikh Mouhidine, c'est un homme humble, un homme qui n'était pas seulement un guide religieux, parce que il n'était pas de ces hommes religieux qui se sont abîmés dans la contemplation pure, étrangers aux préoccupations de leur semblable. Mais il avait pour objectif à chaque fois qu'un homme ou bien l'être humain avait des difficultés, il pourrait peut-être les aider. Et cela a commencé depuis Sagne Bambara jusqu'à Medinatou Diélané. Maintenant, retenir l'enseignement de Cheikh Mouhidine, c'est essayer de continuer ses enseignements. Être au service de Dieu, valoriser les enseignements du prophète, savoir que l'islam n'est qu'une seule religion, c'est-à-dire l'unicité dans la religion. Et c'est ça le projet de Manoutou Diélané. Manoutou Diélané a pour objectif d'être une terre de Dieu, une terre bénie, une terre de l'islam, une terre qui permettra à tout homme qui a des difficultés, que ce soit sur le plan religieux, sur le plan économique, de trouver des solutions dès que vous mettez les pieds à Manoutou Diélané. Merci encore Mawali pour votre question, parce que lorsque Cheikh Mouhidine nous a quittés, la première réaction de la plupart des musulmans était qui va remplacer Cheikh Mouhidine? Non pas qu'il ne savait pas qui va le remplacer, mais est-ce qu'il y aura quelqu'un qui sera à la hauteur de l'homme? Maintenant, c'est difficile d'être à la dimension de Cheikh Mouhidine. Mais rien qu'en regardant Cheikh Ibrahim, moi je l'appelle l'héritier, rien qu'en regardant les pas qu'il est en train de poser, on peut se dire que maintenant l'espoir est là. On se dit qu'il est le fils de son père. Cheikh Mouhidine avait l'habitude d'utiliser en Wolof qu'il y a ce qu'on appelle donne sa baye. Et là, je pense qu'il est non seulement le fils de son père, mais il est son père à travers ses actes. Ce n'est pas donné à n'importe qui d'être le ramp ou bien le successeur de Cheikh Mouhidine. Parce que c'est une leçon très lourde. C'est une mission très lourde. Mais
lorsqu'on est préparé, lorsqu'on a eu comme père Cheikh Nouridine, lorsqu'on a eu comme père, comme enseignant, comme professeur Cheikh Nouridine, lorsqu'on a eu comme guide Cheikh Nouridine, lorsqu'on a eu comme homme chef religieux Cheikh Nouridine, on est prêt, on est capable de mener ou bien de porter une mission que Cheikh Nouridine avait portée. Parce que Cheikh Nouridine n'est pas, comme on le dit en wolof, Cheikh Nouridine du Tchouné. Donc il s'est préparé, il a tout préparé. Il savait que ce qui lui restait, il savait que quel que soit en 2020, c'était sa dernière vie. Donc c'était sa dernière année. Donc il allait partir. Puisqu'il allait partir en tant qu'un visionnaire, en tant que quelqu'un qui s'est ordonné, qui était méthodique, qui a une vision. Donc il a préparé le terrain. Et non seulement sur le plan des infrastructures, mais en formant des hommes capables, qui comprennent la mission et qui seront là pour porter le flambeau. C'est pas quelque chose d'aisé, c'est pas quelque chose de facile, mais rien qu'en regardant Cheikh, on est fier. Rien qu'en regardant Cheikh, on sent que voilà un homme qui est prêt au moins à porter le combat. Non pas sur le plan seulement spirituel, mais aussi sur le plan matériel. Donc hier on était chez Cheikh, mais quand je l'ai vu, moi j'ai dit que Alhamdulillah. Parce que dès que vous le voyez, il rassure. L'héritage. Et voilà, l'héritage est là. Moi j'ai dit que il n'est pas seulement le fils de son père, mais il est aussi le père. Il n'est pas seulement le fils de son père sur le plan du nom, mais aussi il est le fils de son père sur le plan scientifique, sur le plan spirituel, mais aussi sur le plan technique. Le temps est très court, peut-être sur le plan scientifique, tu as abordé un peu c'est ça, mais tout ce qui connaît Cheikh Nouridine à travers ses œuvres, il va dire qu'il est toujours scientifique. Oui, nous on a l'habitude d'appeler Cheikh Nouridine l'intellectuel accompli, parce que vous ne pouvez pas classer Cheikh Nouridine dans une catégorie scientifique ou bien dans une catégorie de connaissance. Cheikh Nouridine, c'était la connaissance en expression, c'était la connaissance en manifestation. Et c'est là où maintenant notre rôle, ou bien c'est là où on est interpellé. Nous, en tant que jeunes, au moins qui se disent être des talibés de Cheikh Nouridine, on n'a pas exactement. On a une mission à jouer dans l'héritage de Cheikh Nouridine. Mais on fera tout. On sait que c'est difficile. Ce n'est pas donné à n'importe qui d'être talibé de Cheikh Nouridine. Mais rien qu'avec ce qu'il a laissé, le chemin est là. On fera tout pour perpétuer son enseignement et son héritage. Donc je vous remercie encore une fois au nom de tout le Daïra Baladil Amin. Mention spéciale à vous aussi, parce que vous êtes en train de mener un travail extraordinaire pour au moins faire valoir l'enseignement et la vision de Cheikh Nouridine. Merci encore une fois. Merci beaucoup. Alors c'est toujours le Daïra Baladoul Amin. Cette fois-ci, on va essayer de voir Michel Daouda Sen. C'est en anglais que vous allez parler. Ok, you speak English something about, because Daouda Sen is here. You are speaking English. Of course. Thank you so much, dear Mamwali, the journalist of Cheikh Nouridine. This is the name I would give to you, as you are doing an excellent job in the network as to broadcast Cheikh Nouridine job, Cheikh Nouridine work, and Cheikh Nouridine sayings. This is important. Since you do not master a lot English, I'm going just to make a presentation. A presentation about Cheikh Nouridine life and Cheikh Nouridine work. It is a kind of panel. And in this panel, we are called to speak a little about Cheikh Nouridine, Samba Diallo's work and life, who we believe is an inexhaustible source. Inexhaustible source. He has made many things. So we're talking about his life and his work would like forever if we had to do it. Nevertheless, in the following lines, we will try to summarize the life and work of the man. According to our personal experience,
with him as a faithful disciple. Who was Sheikh Muhyiddin Samba Diallo, the religious guide of Sani Bambara? Sheikh Muhyiddin Abdul Karim Alpha Samba Diallo was born on March 15 in 1957 and died on April 14 in 2020. He was a great man of God who marked the entire Islamic Ummah thanks to his generosity of knowledge. Sheikh Muhyiddin was a multidimensional man, an accomplished intellectual. Gathering the knowledge he had is not given to anybody. So far, he is the only Senegalese aggregated in cosmology, the only religious guide, famous and loved by Muslims for having refused all his life money coming from non-governmental organization and politician monies. A spiritual guide who had been telling the truth to the rulers and the ruled. The spiritual guide who lived by the sweat of his brow. The spiritual guide who used to sharing his fortune, his food, inside his goods with the population. The spiritual guide who weep the tears of orphans, the poor and the disabled. The spiritual guide known and highly regarded for his famous slogan, Majdul Islam fi Tawhid al-Kalam, the union of heart is the stretch of Islam. The spiritual guide who spoke with ease, without jealousy, about the work of our great warriors and valiant soldiers of knowledge of the Muslim religion in Senegal, like Maulana Sheikh Al-Haji Malik Sitiwawon, Maulana Sheikh Omar Fouti Outal, Maulana Sheikh Ahmadou Bamba Mbake Touba, Maulana Sheikh Limam Oulaye Yoff, Maulana Al-Haji Abdoulaye Nias Leona, Maulana Al-Haji Khalifa Nias Leona, Maulana Al-Haji Ibrahima Nias Medina Baye, Maulana Al-Haji Omar Ndaw Daru Salam, Maulana Sheikh Ahmed Tidiane, Maulana Sheikh Ahmed Dem Sokol. The spiritual guide who built a hospital at a cost of 111 million CFA before building a personal hut of his own. The spiritual guide who built a tricycle school, primary, middle, and high school, where we teach the Quran, the Arabic language, French, English, and Spanish. No student pays either, neither the registration nor the monthly payment. But it is who pays the monthly payment to the staff of the establishment. The spiritual guide who built a great mosque of in Sani Bambara for a period of 18 months at a cost of many millions. The spiritual guide who built a seamstress training center for women called Umul Khairi, the mother of Sheikh Abdul Qadir Jilani, qadasallahu sirahu. The spiritual guide who built the entrance gate of the religious site city of Sani Bambara. The spiritual guide who built two small mosques in Sani Bambara for the passenger use. Knowing the strategic position of Sani Bambara on the national road number one of the eastbound entrance, the other at the westbound exit. The spiritual guide who built the green mausoleum with large minaret about 30 meters in high in Sani Bambara, where is his father, Maulana Sheikh Alpha Hamad Ibn Sheikh Alpha Samba Diallo, and his grandfather, Sheikh Samba Diallo Ibn Alpha Hamad Al-Kabir. The spiritual guide who celebrated all his life during the Maulid ceremony, 18th day of the month of Maulid. The spiritual guide who celebrated the Fathu Makkah, the opening of Mecca in 630th day, 10th day of the month of Ramadan. The spiritual guide who celebrated Al Yawmul Badr, the Battle of Badr in 724th day, 17th days of the month of Ramadan. The spiritual guide who celebrated Ashura,
the first day marking the beginning of the year in the Muslim calendar. This was the girl who celebrated the birthday of the Maulana Shah Abdul Qadir Jilani, 15 days of the month of Shaaban, on the occasion of which we gave gifts to those who mastered the Quran verses, the spiritual guide who had been animating a lecture, a scientific and religious lecture in the large conference room of Ikadu to share his multiple and diverse knowledge with the intellectual world, in particular the student world. The spiritual guide who used to donating wheelchairs to the disabled on the occasion of the annual ziyara he was organizing at the great religious city of Madinatul Shah Abdul Qadir Jilani. In short, the religious guide who brought life to great event of Muslims. We can describe the biography of Sheikh Muhyiddin Alpha Samba Diallo. Who can describe the biography of Sheikh Muhyiddin Alpha Samba Diallo? An encyclopedia is not enough to relate the life and the work of man. Al-Haji Samba Diallo was a scholar and a man of science, of exceptional dimension. With his disappearance, Senegal loses one of its most valiant men. A man of science, Sheikh Muhyiddin Samba Diallo was a brilliant speaker, open to the world. He traveled to 57 countries, including 35 Westerners and 22 Africans, approaching deeper knowledge and was studied in all schools of thought. Sheikh Muhyiddin Samba Diallo was a Muslim faithful to the recommendations of the Prophet Muhammad. May Allah bless him and grant him peace. A tireless worker, he was a man of actions. To his discredit, a modern hospital with own funds in San Bambara, in the municipality of Dia, located to 14 kilometers from Kaolack. Sheikh Muhyiddin Samba Diallo was a man of God. He refused all his life during any collision with successive politicians and governments. For him, any approachment with politicians is an open door to corruption. Only religious education interested him. That's why he worked with his whole life to gain his independence. Sheikh Muhyiddin Samba Diallo of extreme humility respected all religious families in Senegal. He very often liked to quote the great Islam figures of the country during his lectures, and always asked his audience to follow the great figures of the country, a man of peace. Sheikh Muhyiddin constantly invited his citizens to work and cultivate peace. Peace was always present in his lectures and words as the basis of all actions of the believer. During his lecture, he also insisted on the need for Muslims to acquire in depth knowledge in order to be able to face drifts of globalization. Its research and teaching must be continued and passed on to the future generation. Conference halls and universities, in particular, Sheikh Anta Diop, today mourn the man of science at ease, as much in astronomy as in physics and mathematics. The Quran mourns one of its most assiduous readers, and often the moon, their benefactor. In that night of Tuesday to Wednesday around 11 p.m., Al-Haji Samba Diallo joined his creator. He was 13 years old. He was 63 years old, like a certain man, Ibn Abdullah, peace and salvation upon him. May the Prophet welcome him, and may the land of Madinatul Jilan be light to him. So, Sheikh Muhyiddin is considered like a great man. Somebody who have taken people from this locality from darkness and put them into light. Somebody who invested himself in washing Muslims' heart. Put into Muslim heart sociability, generosity, hospitality. Somebody who helped people to identify the right path.
the right path which conduct to the Lord's salvation. We love him so much because he has been showing us the right road to follow in order to get the merciful of Allah. Sheikh Muhyiddin Samba Diallo has created, initiated many actions. I can say that he is the only religious guide who brought to life Muslims' events. Among them, we can list Badr. Nyari hadray itam moy hadratul jumaati ak hadratul asil yalla defna mom tam yegna ci jam kon alhamdulillahi rabbil alamin awwalan wa akhiran suko defé lu yéme mo daldi feñ ndax am nañ ñeen fukki kamil ak juroom ben te ñeen fukk ak juroom ben dafa japp ci adam te adam moy aduna tay kon alhamdulillahi rabbil alamin mu dess nak juroomi minute yi nga xamne fasiyene nañ ko jaglel ñen ño xamne dañu yobale ñeneen ñi ci ay wëllere ak ciofel ak and gu yagg te mësa rafet mu doxoon ci digante serigne bi ak ñooñu kon ñooñu lañuy fasiyene jox kaddu gi di ñaan yalla li fi wad tay ci ay tour yalla waye itam ci alquran ci ay salatu ci ay azkar li lepp yalla na don ay leer yalla dexeñ ko lepp soti ko ci kaw jëm ji nga xamne li lenn la won ci ay ligeyam yakhluqu ma yasha wa yaqtar wala wayfal al mashiatu ci loxo yalla la nek daw heure bi ñun ak kilifa gi ñoko bokkon ren nak ñu bokkat ko ak mom waye ci benen anam te señ bi def don faral di wax ne kuko sañon so jëmbaté so gesto rek fekk mu jébbi ndax aji jëmbat ju nek li la bëgg ci jëmbatam kon jëmbat li jébbi na wala mo ngi tambalé jébbi yal na konti tay nat ila abadi dahri aw ila dahri dahirin yalla mën na lolu yal naka yalla def sëriñ bi nak junjuna ko sank ndax neena len bahrun la bo xamne la sahila lahu geej la go xamne so ci sobo da ngay nu rek waye do am tefes go genee kon wax ci serigne bi yombu na lol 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 wax ci mom yombu na lol nekit shamsun bila afal jant la bo xamne xesna fenk ci ko rek waye du mussate sok te sok jant moy mu neub te ken gisatuko te lolou mën da am ci serigne bi te du am ci dund ak serigne bi itam kon dal lama len don juñu sa su nek ñi am xel deg ñi amut xel deg waye do won na len cheikh dal en raf min an yaraf amul kenn ko xamne mën na wax serigne bi moy li wala moy li waye la nga mos ci mom tokantalu ko ci mom lolou rek ngay xam ci mom señ bi so musone duggu neegam diko netti l'œuvre yu ngand yi nga xamne ci la sak fi dundam da ngay gis mu seugal bopam ci souf nga am kersa ndax musul bëgg sax feñ wala ñu woné ko
musul bëgg feñ musul bëgg ñu woné ko señ bi jaamu yalla la woon bu nanguna jaamu yalla la and nak ñun di jaamu yalla bo bogomam uyu jël ko mu uyu ji bogomam benn bes jotna étudiant yi nek baladul amin ci kilifa yi nga xamne ñom lañ doon woné ci besi gamu wax seen jaak wax seen dundu wax fuñ mëna jaak bes jot ñu jël sëriñ bi bolé ko ci waye ba mu yégué né jël nañ photo afficher ko ci biir affiche yoyu dafa woté bu ñu ñëw mu né len dem len gën dindi sama tu li lima bëgg moy ñi nga xamné liggéey nañ ci tolap yalla bo wacc té fakastal wuñ yaquñu juumuñ ñoon la bëgg ngeen woné len ndax nit ma dum ta yaangi ci aduna jugga goofi amagul la mon di dal te xawma ndax loola dana ma dal te bu boba dana don lu ñaaw waye bayyi len ma nek ab jaamab yalla kot yem ca bis buma deme nak ba sama ngan jeex ci aduna ba ngeen denci ma ba pare legi nak ngeen doga woné man may kat duñu ko woné ñun mënuñ ko woné señ bi mo woné bopam yalla mi ko bind moko woné waye ñun touti nañ ci woné señ bi touti nañ ci woné ko preuve bi moy li xam señ bi gannaawam mo ëppali ko xam bi mu doon dund ñi ziyare señ bi diko néméku di néméku njobotam di gëstu dundam gannaawam mo ëpp fuuf ñam nekaton ba muy nek ci aduna ben ci yow mom ak keneen sama mom kon señ bi ñun duñ ko xamlé duut ku ñuy campagnal señ bi wessu na fuñ koy campagnalé ndax doon na ma wax né oustaz mané ko mu né ma ñaar nañ ko bayé xel mu né buñ mësa campagne motax limay wax mat na sédé am nañ ñu top señ bi ñaar fukki at ba ci fanwer bëgg mu jox leen ben prix wer du señ bi bañ nañu nek ay mbokk and jaamu yalla waye sax buguma sax ñu nek talibé señ kon am na ño xamné bejjaaw nañ té bañuy bejjaawat ñok sëriñ bi la woon dundu and ak ñom ba xey dem wala sëriñ bi dem bayi leen té amul ci kenn ko xamné suko nga ci kanam sëriñ bi jox la wër da kon su fekkone aduna ko ñok kon da fay xey di oot ay talibé mu jox wër da waye loolu mësul ñok sëriñ bi liko mësa ñok dal wa kunu ibadallahi ikhwana nek leen di ay mbokk yalla kon koku dundam mo koy woné mu neex ñu ñun dana feñ mu nakari ñu ñun dana feñ ndax la ko feñal min mawlahu dafa tok ben jamano mu ne ma suñu discours suñuy conférence suñuy waxtaan mané ko ah mu ne gaay dañ koy censurer wala ñu dag ko wala ñu am sax luñ ci di woné mu ne way oustaz mané ko ah mu ne ma ngi lay xamal ne genn télé du dara janax yi sax ñu ngi genn télé janax so jappé écran gis janax yi ñu ngi suklé ci écran bi janax kay fu muy genné télé kon genn télé amatu solo waye ba aduna joté ba ndigal joté waxuma la télé waye dafa né dangani ab jant ndax amna ño xamné amuñ télé waye dañuy xey gis jant nak kon yalla nañu ko yalla fayal ci bakki yunus sallallahu alaihi wasallam kon ñu ngi fédli wat suñu kolléré ak njobotam suma na njobotam nak yaatuna lol ndax señ bi limu joboté dafa bëri ku yaakar né li nek sañ rek la jiboté ndax nga sa bop señ bi njobotam dafa yaatu kon ñu ngi fédélé wat ñun suñu kolléré talalat suñu loxo dem ci mbolém njobotam di ñaan yalla njobot yalla taxawulén yalla jappalé len.